kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazz bu Sixar TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. يا مالك الملك يا من جل فواد الهرم جميع الورى يا فادي غدا يا مالك الملك kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazz bu Sixar TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi.